kii yi jàkkaarloo ñun ñoo ngi fii ci kër Serigne Modou Moustapha Mbacké boo nee kër Serigne Modou Moustapha nag mooy kër Serigne Aliou moom Cheikh Modou Moustapha al Karim ci bis bu tedd bi nga xamante ni yoon wépp ko bokk doonoon bis bu tiis bis bi nga xam ne ci la Serigne bi fanaan si ci dëkk bi ñu ñëw fii nag indi ab siyaar ci ki nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké moom Serigne Aliou moom Cheikh Modou Moustapha al Karim ñu jógee léegi ci mbagam ju baax ji Serigne Aliou Mbacké ñu jàkkaarloo ñu ne war na xam ne site bii nga xam ne mooy Assirou jëmm ji nga xam ne moom lañ toogal nii moo ko tijji ngir yaatal lépp loo xam ne rek jaar na nit ñi di gis ko ak di ko dégg ñu toog nag waa indi nag délégation boo xamante ne xaritam mbokkam ndax soxna Fadlo mi nga xam nag mooy waajur Serigne Cheikh Aliou ku ne xam na ni ki ñu yónni waajur mu tedd El Hadj Babacar Kébé taalibu Serigne Touba ba yoroon na ko kon kooku li mbokk soxna Momy Kébé bari na sëñ Jili Ñang nag jiite délégation soxna Mominatou Kébé bi kon xam naa dañuy taataan rek mu indi ay cant ak ngërëm ndax sëñ Jili sëñ Fall mi day xartub soxna si nee na sama lépp la daf koy nemmeeku lii rek boolewu leen daal dañuy déggante fu ñu toll site bii ku koy seetaan yaa ngi gis ni muy wane jëfi El Hadj Babacar Kébé ndax El Hadj Babacar Kébé day mbokkum Serigne Aliou moom si Modou Moustapha loolu képp koo xam ne yaa ngi xool site bi rek yaa ngi koy gis waaye nag ñu am ganeen jaxasoo goo xam ne moom la ak soxna Momy Kébé am fonkel goo xam ne fonk na ko soxna teg ko foo xamante ni xam naa délégation bi njëkkul tey at mu jot fu mu mën a màggale ren ji def ko indi fii ci jàkke Sëñ Bay fii la màggale ren waaye bi mu ne ci kër gu mag gi appartement ba mu ne ñun ñi kenn ku ci mën nga faa demal sa bopp ngir xam ne fa lay màgg digganteem ak soxna si kon seen jili ku fonk soxna Momy Kébé ngi nii ku bëgg soxna Momy Kébé ngi nii waaye ku bëgg lu baax ndax soxna Momy ku bëgg lu baax rek bëgg ndax koo xamante ni lu mu yor taalibe Sëñ Tuubaa la ko joxaat ku taalibe ñor rek soxna Momy wala laa ñor kon bu ko dee seen jili ñu déglu la nga indi cant ak ngërëm yoo xam ni soxna seeg ko sant ñun ñëpp ñu bokk teewlu la waaye daal kii ñu toogal daal moom day kenn soxna Momy Kébé loolu daal mooy li gàtt moom koo xam ne boo ko gisee bu leen joxe loxo rek bu loxoom rocc ko nee na ana jigéen ju jàmbaar jooju nga xam ne suñ mbokk la waaye sagu nañ ci moom ndax jëfam ci kër Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Fall kon ñu déglu sëñ Jili moom. ñu ngi leen di ziare bu baax ci bés bii nga xam ni dama naan bésu l'islam gépp la wala bésu humanité gépp la sax ndax sëriñ bi taxawaay bi nga xam ne amoon na ko taamu woon bés bii nag mu nekk bésam bi ko gënal bi ko dàqal ci ay bésam seen maam ju baax ji itam fàgguloon nu ci loo xam ni kenn ku nekk moom rek ngay wut muy njéggalu sunu borom mu ni woon ku fanaan si dëkk bi sunu borom defal na la loolu ba daan na yegg sax ci di wax ni xamul benn soxla la bu jar mën a tënk nit ba du ñëw fanaan si ci bés bi ci waaw jiite njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha bi yëpp ay at di ko dundal muy sëñ Cheikh Aliou sëñ Aliou yàlla na ko yàlla doon fayal ndax moom gannaaw magam ñu baax yi sëñ Mahmoudane Khalil Lo gannaaw magam ñu baax ji sëñ Mbacke Medina gannaaw magam ñu baax ji sëñ Cheikh Mbacke Gaye di Fatma ñoom fépp koo xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha bàyyiwoon na fa liggéey yóbbu nañ ko fu kawe jot wettam yi topp ci moom it sëñ Xaadim ba ci sëñ Ahmadou Mokhtar ñi fi nekk itam ñoom it foofu rek lañ teg seen tànk ñaan suñu borom yokk sëñ Ahmadou Mokhtar bu baax waaye sëñ Cheikh Aliou mi nga xam ne itam mooy seen moom it di sag ci yoon bi waaw te wóor nañ ni maama moom koy sago waajuram moom koy sago loolu ko dal itam dañ ko ci nuru waaw surtout nag li nga xam ni jamono ji bokk na ci yi koy gën a tënk yi koy gën a jaxase muy wàllu communication ngeen am ci taxawaay bu ràññeeku loolu moom dañ ñëwoon dañ koy jiital ziyaare leen ci sant leen ci baax a baax ndax xam nañ leen ci loolu bu baax ca tàmbali ba nga xam na ni itam li leen ci dugal rek mooy xam ne Sëñ Tuubaa ak it koo xam ne juumoon na ba wax lu dul noonu itam ngeen xamal ko ni que lii kat mooy dëgg bi ku xam Assirou rek ci loolu nga xam kii ñu teewal nag yebal na fi ni ko Madou Fall waxee léegi muy soxna Mominatou Kébé bu El Hadj Babacar Kébé jógal mu di Sadix ba jaxasoo woon nag lool seen waajur yi tedd ak mbokk bi defoon seen digganteeg lépp sànq sa genre yi daf ma ne boo demee nag ni kat naka naaka ma ne ko waa seen
mun ma mere gi nag weesuwul gëj gee gis nam waaw nam gi rek waaw ma waaw loolu yëpp nag moom nee na xam na loolu bu baax a baax nee na dëgg la mbokk gi neex na lool waaye li mu bëgg nga jàpp mooy taalibe bi ngeen jàpp ne moom seen taalibe la fu mu nekk yéen la fa nekkal di liggéeyal seen bis bii nag bu ñëwee dafa war a laxasaa yi ñëw ànd ak taalibe yi fi nekk ci kër gi ànd ak yéen waaye ay ngànt tax mu ni nan ko teewal gën xamalaat sëñ Fallou jàpp bi nga xam ne jàpp na ma te xam na ni jàpp googu it mi ngi ci yow xam na ni itam jàppale gi it mi ngi ci yow bu baax a baax waaw xam na ni daal ci sëriñam la ñu yónni waaye nag ci xaritam la ñu yónni itam lu jiitu mbokk léegi yooyu nee na sëriñ bi ak xaritoo gi la gën a jàpp waaw loolu la gën a jàpp ndax mbokk gi mënoon ngeen ko bokk ba noppi du ngeen bokk bëgg mën ngeen ko bokk ba noppi itam te du ngeen bokk sëriñ waaye nag sëñ bi nga xam ne mooy lépp te ñun ñii doon nañ ci seere bu baax waxtaan ak Mbacke ñu ngi la koy gën a dénk it ndax bés bi bésu ñaan la bés bi nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa taamoon mu nekk bésam bi mu mujj dëkk ak boromam ba faaw loolu yaakaar naa ne li nga ñu ci fasal ndax sët day jege maamam loolu waaye li nga ñuy fasal daal la ca jiitu mooy soxna muy moom dafa yàgg te wér yàlla mottali yéen liggéeyam lépp yëngoom ak dalam lépp liggéeyal seen liggéeyam seen fi mu toll nii amul jaar bu màggal Daaru Xudoos jàllee nii loo ko wax lu jëmul ci màggal Tuubaa du la dégg te yow loolu xam nga ci dara waaw xam nga ci dara kon bu noppee ci kii rek yàlla na ci yegg ñu borom defal ko ndam ñu ko ci daan defal lépp it ngeen fekkee yàlla dogal itam lii itam ñu yaakaar bu baax a baax fànn bii ngeen nekk itam suñu borom di ko gën a barkeel mel na ni tey jii ñu bari fekk si na leen ba ngay tàmbali nii toon nga ci loolu daanaka dëkk bi yow rek fi nekkoon tey jii nag moom site yi bari nañ fi loolu waaye loolu yëpp itam mérite bi day delluwaat ci yéen ndax lu ci nit def ci lu baax rek sa wàll dal la fekk wasalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëriñ Jili noo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Modou Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa bi Cheikh Mamadou Fadal mii ngeen fekk si ak mboolem ñi ngeen àndal sëriñ Mbinoune Fall mi ak mbokki taalibe yi ngeen àndal sëriñ Modou wax na ne jotaay bi sedd na xolam neex na lool ci ñëw gi ngeen fi ñëw waaye nag day jël kàddu gépp delloowaat ko rakam ju baax ji nga xam ne deseelu ko dara jox na ko léppam bàyyee ko boppam kon képp koo xam ne jàpp nga ko ak noo ko mën a jàpp ne nga xam ne moom nga ko jàppal Serigne Fallou nag wax ne ginnaaw ba mu jotee ndigal ci magam ju baax ji di Serigne Modou nee na mi ngi lay jox ab nuyoo yaag délégation bi ngeen soxna moom mi yónni di la wax ne mi ngi ma nuyul ko bu baax te siyaareel ko te santal ko te xam ne bis bii moom doonut loo xam ne da cee war a sol aw dàllam di dox di dem ci kenn ku ne di la siyaare ndax da cee am cër bi ñëpp cër bi mu ci am nag da ko bokk ak ñoom waaye nit dafay am foo ko teg am foo ko jàpp ba wan ko ne ko fii ma la féete lépp loo nekk boo ma geesoo di nga ma gis te soxna moo ni defal na ko sëriñ Mouhamadou Fadal bii nee na muy yóbbante ab nuyoo akub siyaar akub ñaan dégg na bu baax kàddu yi nga xam ne moom ngeen ko wax te jàpp na ko te téye na ko te it man ngeen a seede diggante ak moom ndax lépp loo xam ne jëflante na ko moom jot na ne dara ump leen ci kon loolu mën ngeen koo seede bu baax a baax a baax waaye na nga xam ne nee ko daal mu yëg ak mu yëgul ñaanu biir ak ñaanu biti mi ngi ko koy defal di ko sàkku nag ci borom bis bii nga xam ne ah suñu sang bu baax bu màgg bu tedd ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ci la fanaan ci woon Touba te jàmbaar ju mag joojee ku mat ku sell kookee ki nga xam ne dara manki yi mat na ci fànn bu mën a doon Serigne Touba doylu woon ko ci jëmmam joojee ba mu indi ko fii taxawal ko bis bii ne nañ ko sant la yàlla ci ñibbi gi mu ñibbi ci boromam
nee na neen soxna moom it na dolli yaakaaram te wékk ko foofee nee na boole na ko ak jëmm joojee yàlla na ko dimbali te sàmm ko te aar ko bu baax a baax a baax a baax a baax soxna moom yi nag sëñ bi wax na ne diggante mag sëñ Tuubaa moom du loo xam ne luñ suuxat lu ñuy jëmbat la daa fekk mu jëmbati mu di ko suuxat ndax ko xam Alaaji Juga Kebe fargu gi ko Sëriñ Tuubaa fargu woon ci yoon yi ak jàmbar ji mu jàmbare woon ci yoon yi ba fii nga xam ne mooy jumaay Tuubaa ñu di ko tiitaroo ak barabu Cheikh Ahmadou Bamba ba nga xam ne tey jii bis bi ñu taxaw tey jii lépp li ko waral gis nañ taxawaay bi ñu ci taxaw kon soxna mooy bu takkaatee la xasaay doon ab Baay Faal wëlbatiku bàyyee léppam Sëriñ Tuubaa ak njabootu Sëriñ Tuubaa ji di ci xëy di ci gont te sëñ Fallu nee na xelam dal na ci yaakaaram dolli ko na ci moom nee na mi ngi koy ñaanal yàlla dimbali ko yàlla aar ko musal ko te it sàmmal ko boppam ba mébét yi mu mébét ci sëriñ bi ne yàlla ko yàlla àggale te benn dog bañ ko dal waaw nee na nag diggante moom yàlla rek ak sëriñ bi la koy seereel waaw yàlla ak sëriñ bi la koy seereel di ko seereel it magam ji baax ji day Seex Moodu Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifaam ndax jataay bi ngeen ñëwee fekk ko mu toog fekk fi sëñ Moodu da ngeen xam ne sëriñ Fallu joxe na ko ba mu jeex waaye sëriñ Moodu téye na ko te it moom sëñ Moodu di wax ne seede jooju sëriñ Fallu seede ci sëriñ soxna moom yi nee na loolee moom mii nee na loola lay seede ci sëriñ Fallu ci diggante ko moom ndax day ndaw loo xam ne fa mu nekk moom rek la fay déglu kon képp ku mu jàpp na ne ci yoon rek la ko téye ci ndigal la ko téye ci lu baax la ko téye kon nee na neel soxna moom it na xelam dal bu baax a baax a baax a baax te ngeen ñaanal ko bu baax moom it ak magam yu baax yi ba yéene ji nga xam ne bàyyi na ko ngeen ñaanal ko bañ ngeen see dal ñu def ci lu kawe seen jot nee na mi ngi sant bu baax di gërëm di la sant nag yow it Serigne Djily ci sa taxawaay ndax kenn ku ne xam na ne sagub yoonu murid nga tey ku la xam-xam ne sa cër ci kër si Abdou Khadir bàyyiwoo ci dara waaye sa kër ci kër njabootu Serigne Touba gi bàyyiwoo ci dara fenn fu ne luy sigil Serigne bi ak luy sagal Serigne bi ak luy dimbali njabootu Serigne bi yaa nga ca kon ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne bi di ñaan ci seen barke yu baax yi yàlla la yàlla jàppale di nuyu Serigne Medoune mi moom it bu baax diggante moo soxna moom it xam nañ ci lu bëree bëri ak mboolem njaboot bi ngeen àndal daal yàlla na leen yàlla taxaw ak Serigne Sall sëñ Ba ak sëñ Moussa ñoo ngi leen di nuyu di leen seet sëñ bi daal nee na sant mënut a def sant ñaan mënut a weesu ñaan te ki nga xam ne moom la koy clamé mooy ki ñëpp yaakaar te dugg ko te doyloo ko muy Cheikhul Khadim nee na yàlla ko téel te sàmmal ko te aaral ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Audio Jungle.
jërëjëf